gaay président Sine bi nga xamné moy Xi Jinping mo ekkatéti ay cadre tiant ay cadre cédé jëmele ko ci man nan leen dem ma firil leen ko ñu ñëwaat xien zhong da tupo mune sa cheng sunda cheng fo mune mang lay nuyu yow sama mbokk talibé mi xu xie geng duo mune xu xie geng duo mune kuma naw ga chung man ren jir mune chuma yen je mune ndax ku gëm yalla nga wei you fen dou mune wei you fen dou mune te do fen zheng tu man man mune ton tu mam ma mune te do ton tu bojo bojo tongzhi men mune feng se me mune kuma feng ko nga ni shi men mune yu se me mune ku am loy rus nga xian sheng men mune xian se me mune ku am loy sen nga nan hai zhi bin mune mba hai gu li mune man de ak mbax la gis ci yow shi fan yin ling mune so fa ni mune ak ak nite nu li hui jiu po ping gong mune nu rin hen jiu tro fin mune motax bima yegge ñune da ngay xat ciop trophée wo tong guo ji shang mune wo tun wo tin sa mune dama wo sama ga yep ne len ñu wotel la shen zhou da di wo tong mune san do ta di wo tun mune tegal video bi wan gaay ni ñuy wote te ñewat salam sama gaay dañ ñoo tan ci catégorie révélation 2023 kep ko xamne bëgg nga ñoo wotel da ngay dugg ci sun biir compte TikTok après nga cliquer ci lien bob après mo ndila fi nga xaar tuti mu ñew ci tableau bi après nga wacc bo wacce ni ba ci suuf après nga set sama tour modou comédien après nga laal ci tour bi ñewat ci suuf vote bi wat bi mo nekkono jone après nga laal ko xaar tuti mu jall ni rek la jangene jef ñu japp ci bu baax gung yi san kan jeur mune yi san tang je mune ndam lu tang jeur la bëgg 2021 mune aling aling ye mune amin ya rabbal alamin wey wey mune wey wey mune bye bye kon gaay japp den ci ngeen dem hotel ñu ñu gagné trophée bi ya ngeen jef so mur yow dina ba nga magalé ba tay luma tek ci neeg suma ñëw na ko tek nga ñëw dem ma tek ko xair tek ko mako ba tay so ñu yow bu ma konto way fa fa nga ci tek ne mako jël ci soxla guma sa dara dama xamné bo fekk do mi diggo jël ñu ay fa fof nak nga ko yaqé 1000 rek la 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 fa jël 1000 man mak fa tekul la kan bi yaq nga ko mala ko xel fuf Eh pap mo wa boy lepp na ci na la magal gi ba foro magal gi ren magal gi ren manela lepp ma dara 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 man da ginnaw su bala ma magal la ref xam nga han après ci goudi gi dama dem ñu def ma war mi sel bi ma reep ci bofu après ñu jox ma ciéré ciéré ak meew après ma reep ci bofu après ñu jox ma la ma reep ci bofu après ñu jox ma ci après ma reep ci bofu après ñu jëm ci ba jëndal ma fa mbiss mbiss kin mu dëgër mom non mbiss kin mek sok da da bo la kal wa kër rek baxna do mo dëg dëg ya ñak jox ba nga magalé ba lég nga dooru ñew ta jini mel ku top yu lak sé da ñoo sax fa nga jaar ba magalé gal yi la jël di nga ñoo dañ la bor ci wat waw boko jël la nga défal wa sénégal ba mu ko gagné xam nga lañ la ñëk def dundu bi dina ko wañi ak itam ko connect connection bi itam dina li leen ci jappali bu baax pour mu kay ñu yomb ku lu bëggol wote fan lay jaar kuma bëgg wote fan lay jaar Moru. Kay. Ki pa palan la? Am li de pas lu la. Mo demé ba téwal ngou bidou dafa. Ayo. Mi te ko nga japp ko ndom bi rek. Li sawal ko de la? Bo dugulé 50 mën nga am ça? Ibo idelé. Mai lé. I threw some of the massage.